94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal cey booyi Pastef yi Sonko yee rek la ñuy wax Sonko 2024 focus ñoom daal loolu rek la ñuy wax voilà ndax am nañ ay carte d'identité bu ñu amee ay carte d'identité rek de mu neex waaye bu fekkee amu leen ay carte d'identité nag de wax dëgg yàlla dana xaw a doy waar lool gis nañ ne senes bi daal moom Ousmane Sonko rek la ñuy gis amul benn leader boo leen mën a tegal ñu di ko xool saa soo leen tegalee leader yi ñu faxas ko waaye boo leen tegalee Ousmane Sonko daal dafa mel ni ñu xëcc Ousmane Sonko taf si seen dënn voilà loolu nag xam lu ko waral ñoom dañoo gis coppeeku wala man dañoo am yaakaar ëllëg wala dañoo jàpp ne maanaam Ousmane Sonko mën na soppi seenu dund te loolu yaakaar naa ne nag yaakaar dong lañ ci am voilà. lancé na leen ay message avant tolluwaay bii di am ñu déglu ko bu baax a baax xëy na loolu moo tàbbi ci seen yuur yi moo yëngal tamit seen yuur yi moo tax daanaka mën naa ne fi mu toll ni mënoo leen a tegal beneen leader boo ne leen waa leader yi pourtant yii baax na ñu ne la sa waay suñu yoon nekkut ci ñooñu ñun Sonko rek fukki Sonko rek ma ne lii de kanda kenn mos koo gis xale yoo xam ne ni saa yi saa soo leen waxee dañ naan Ousmane Sonko lan moo tax en tout cas daal mi ngi noonu ñu xool rek ba xam 2024 kan lan mooy xew en tout cas daal ndax am nañ ay carte d'identité wala amuñu ay carte d'identité xale yu ci bari nee nañ ñoom am nañ seen i carte d'identité fexe nañ ba am seen i carte d'identité voilà ñeneen ñi nag jotuñoo am waaye loolu lay wax xam nga xale yi bari na ñoo xam ne am na ay carte d'identité mais am na ñoo xam amuñu carte d'identité loolooy wax ji voilà waaye moom bu dee yeewu rek moom xam naa ne def nañ ko ndax xale yi ñu ngi naan ñun dañoo sonn ci Barça bi ak Barsaq bi voilà waaye nag ñoom li ñu wax mooy daal seen waa ji lañ bëgg 2024 mu dugg ca palais ba mooy Ousmane Sonko ma ne leen palais ba dugg fa yombul de mu ne moom mu yombul waaye moom lañ bëgg mu dugg ca biir palais bi bu duggee ci biir palais bi defar na sunu réew ma leen adduna bi jafe-jafe yi tar na de metti na de ba li ngeen bëgg ak li ngeen jàpp ne mooy am dina am ñu daal ni giñ si yàlla ne loolu mooy am ñoom daal Sonko mu xam naa ne mission bi nga xam ne nii mi ngi koy xaar bis bu yàlla defee mu jël réew mi moom xam naa ne moom lu toll ne tarfatal ay ni moom duñ ko may moom xam naa ne ndax xale yi ma gis nii xam naa ne képp ku leen wóoraat moom yaakaar naa ne dañuy xarul rek wax dëgg yàlla parce que adduna bi dafa toll foo xam ne nii wala boog politiciens yi nga xam ne ni ak système bu yàgg bi fi nekk ak nax yeeg yooyu noonu nga xam ne xale yi fi mu toll ni dañ cee maar xam nga judd ci nax sama judd ci sarak judd ci loolu xam nga maanaam boo gisee te kuy naxare da ngay daw foofu yëpp voilà moo tax politiciens yi sax boo leen laajee sax xale yi ni leen yéen a ngi déglu est-ce que discours yi politiciens yeneen yi candidat yeneen ñu ne ñun suñu yoon nekkul ci seen i discours déglu wuñ ko tey déglu wuñ ko ëllëg voilà ma ne mais loolu nu mën a nekkee du ngeen xool ba xam ëllëg ñooñu bu ëllëgee lan ñu ne moo loolu dafa sàppi ci suñuy nopp ci ay gone yi ñoom daal ñu ngi noonu maa ngi gis ñu nga takk nag seen i bracelet waaw bracelet yi moom dañ koo takk wane fi ñu féete bu baax a baax mu ngoog